aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi suivre seen chaîne Madina TV asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nu fas yéene wéyal kon sunu jotaayu xasida noo ngi woon ci xasida ak xoqal bukaa noo ngi taxawoon tamit ci bayitu wi sëriñ bi di wax ne isirtiyaadun ma al irshaadi qablahuma min jaalibaati xururin ma shaqawaati nga xam ne daa fas yéene soobu ci yoonu tasawuf bëgg cee booleeg jubale te fekk géeju wut ci xam-xamu sharia ak xam-xamu xaqiqa loolu daal mën naa indi ak woru ak texee di wala boog min ha tawaqufu an qawlin wa an amalin xataa yarawhu saxiixan bi shahaadaati min ha bokk na ci seeni mbir at tawaqufu taxawlu wala gàttañlu an qawlin ci jëpp wax wa an amalin ak jëpp jëf xataa yarawhu ba ba ñu ko gisee saxiixan muy lu wér bi shahaadaati ca seede ñoom daal du ñu dugg ci jenn wax di ko wax mbaa ñuy dugg ci jenn jëf di ko jëf lu dut ne dañ ko seet ba xam ko am ca lu wér a wér a wér door caa mën a dugg ñoom duñu wax lu leen wóorul duñu jëf yi tamit lu leen wóorul. minha bokk na ci seeni mbir talaazumu taqoog xawfillaahi ragal yàlla maalikihim aji moom seen yàlla mi seen borom xaalal bidaayaati ca waxtu wa ñuy tàmbali maa xaalin nihaayaati ànd ak waxtu wa nga xam ni yegg nañ ca daytal ya ñoom daal foo leen fekk saa su nekk ñu ngi taqoo ak ragal yàlla moo xam ca ba ñuy tàmbali di door a sóobu ci yoon wi wala boog ñu dem ba ca daytal ya ba yegg fu sori fañ doon jëm lu tey it ñu ragal yàlla loolu nag di lu mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax ndax nit ki boo sooboo ci yoonu tasawuf ni nga ragalee woon yàlla ak fi nga tegoon yàlla ak fi nga teg sharia dem ba yegg dem ba sori it warut a tax nga wàññi ci dara warut a tax itam nga teggi sa tànk benn yoon dégg nga wala mu ne is na ngir fil bidaayaati ca tàmbali ya xawfu zan bi ragal bàkkaara nga fa boo xam ne yasjuruhum dana leen jàjj wa fi nihaayaati ca daytal ya nag ijlaalul jalaalaati màggal yi màgg yi mooy yàlla mi nga xam ne mooy aji màgg maanaam ci daytal ba ci tàmbali ba bokk lay tee ñuy def ak safaan lay tax ñu ragal yàlla dëgg mooy ragal bàkkaar bañ ku leen dóor ëllëg waaw booba sax xëy na xamagun yàlla dëgg waaye ragal nañ bàkkaar ak li yàlla dige ci mooy ko ak ñàkk ragal yàlla waaye wa fi nihaayaati bañ demee ba yegg ca daytal ya nag ba xam yàlla dëgg ijlaalul jalaalaat màggal yàlla moo tax mënatuñoo def safaan màggal yàlla moo tax ñuy rek wéy di ragal yàlla dem nañ ba yegg ci yàlla xam nañ ni yàlla mii daal du koo xam ni warees na koo ñeme du koo xam ni warees na di ko moy waaw des na ko faral sax di misaal ci gone bu xamee ni bu gaanuwaaye fii ci ruum bi mën naa am ñu dóor ko du ko def waaye ni ki noonu it mag bu demee ba màgg mën naa am sax bu xamee ni bu gaanuwaaye fii ci ruum bi mën naa am loola du ko ci fekk waaye am na lu ne ca moom lu tax mu xam ne fii kenn waru fee gaanuwaay fii yellowul gaanuwaay saa yu bëggee gaanuwaay day dem ba fa nga xam ne moom lañ ko war a defee. minha bokk na ci seeni mbir yi tamit talaazumu taqoog hadmin nafsi gotti bakkan duna riyan ci lu àndut ak benn ngistal waaw min kaw niha ndax nekkam gu mu nekk moom bakkan zaata makrin di boroomi pexe wal xiyaanaat ak wor foo leen fekk rek ñu ngi gotti seen bakkan di ko toroxal duñu ko may jàmm duñ ko may lenn lu mu bëgg te loola nag buñ koy def genn ngistal taxul ñu di ko def ndax xam nañ ne moom bakkan daal boroomi pexe la waaye tamit ab workat la moom bakkan boobu yaraw na dinañ gis anfusahum seen bopp duunal waraa ñu yées ci mbindeef yépp abadan ba faw wa annahum naka ñoom i tamit lam yaliqu méngoowuñ wala yelloowuñ bil karamaati ci wane genn karama ñoom daal dañoo suufeel seen bopp ba jàpp ne ñoom ñoo gën a suufe ci mbindeef yi yàlla yi te ñoom sax jàpp na ni yelloowut suñu borom di feeñal ci ñoom benn karaama wa annahum naka ñoom i tamit afsaqul fusaaq ñoo gën a saay-saay way saay-saay yi kullihim yi mboole seen wa annahum naka ñoom i tamit
lam yaliqu yellawuñ bil ijabaati ci nangu ñaan ñoom daal jàpp nañ ni ñoo gën a saay-saay ci saay-saay yi bu nit ñi doon ñaan yàlla sax ñoom buñ ca bokkee sax yàlla du nangu ñaan yi ndax ñoom saay-saay gënu saay-saay kon ñu taxaw foofu ba beneen yoon incha allah ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu